benn tomb laa bëgg ñu ñëw ci mooy tudd nga jàng alxuraan ak jàng xasida ki koy jàng moo xam da koy saxal moo xam da koy yore moo xam da ko denc moom ban melokaan ak yan barab la war a teg ñaari yooyu mooy alxuraan xasida ma fonkeel bi daal laa bëgg ñu ñëwaat ci. waaw lu ñu war a fonk la bu fekkee ni bëgg nga tuyaaba ji gën a bari ak njariñ li donga daara bi nga xam ne moom day jàng alxuraan nga xam ni moom du yore kaamil bi lépp te it mënul fu mu toll di jàpp ak a jàppaat donga daara bi may nañ ko ruxsa ci mu ñàkk ànd ak laab ba noppi yore téere bi di ko jàng mu yor ci jus di ko jàng waaye yow mi nga xam ne nag moom da ngay jàng alxuraan ngir jaamoo ko yàlla dañoo bëgg bala ngaa laal téere bi nga laab boo laabee ba noppi na nga jublu xibla na nga feram ko layu na nga toroxlu yëg ni yaa ngi diyaaleeg suñu borom wax naa ci waxtaan weesu ni sëñ Tuubaa nee na buy communiquer ak boromam rek alxuraan lay jël boo yëgee ni yaa ngi communiquer ak suñu borom tabaaraka wa taala ni nga xam ne boo doon wax ak sa sëriñ téléphone ni nga koy warmaale ca kàddu yi ngay wax ak ni nga koy warmaale ca toogaay ba nga toog nga jàppe noonu alxuraan wala nu ko raw mooy jox ko warma def tawaadux ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man tawaadux lillaahi yarfa'uhu llaah képp ko xam ne nii toroxlu nag ngir jëmmi yàlla suñu borom yëkkatil ko ay darajaam ak i maqamam kon nag da ngay toroxlu doonte gisoo yàlla ay waxam ngay wax nga jàpp ni yaa ngi diyaaleeg suñu borom loolu walaa bal ci alxuraan nag moo walaa bal ci xasiida yi. dëgg la sëñ Moussa xam nga boo gisee ma ñëw ci loolu ñu baal ma tuuti mooy léeg-léeg da ngay gis ne rawatina ci ndaw ñu nga tudd léegi da nga ci gis ko yor ab jukki bu rëy moo xam ci alxuraan ak xasida moo xam mu nekk ci marché wala ci oto léegi-léegi day jàng ba mu neex ko mu tëj waxtaan dellusiwaat nga xam ne man sama bopp naka jëkk loolu bokk na ci li nga xam ne jàpp naa ne war naa bañ a mën a demee noonu ndax teewlu bi nga xam ne moo ci war boo ko seetloo yi day des ndax da ngay waxtaan ba mu yàgg nga ubbi xasida bi jàng du àgg nga tëj ko waxaat loolu daal jàpp naa ne itam lu ñu war a mën a bañ a defee noonu. barakallahu fiik danaa koy faral di wax ci waxtaan yi may def ci rajo bi boo xoolee da nga ci gis ku sant Jaxate wala Ture boo ko xësee jox kaasub café mu bëgg a boole di yër téere bi di naan café xool li waxtaan ku ko romb ci mbedd yi mu am ci yow aajo te yaa ngi tiim xasida yi bu sëñ Tuubaa toogoon doo doxalee noonu. dëgg la bu sëñ Tuubaa toogoon doo doxalee noonu. kon nag war ma ji nga war a jox sëñ Tuubaa boo ko gisee. moom nga war a jox xasida gi. ndax xasida gi moo fi représenté sëñ Tuubaa. ndax mag fu mu nekkul ay waxama ko fa représenté. dëgg la kon boobu nga war a jox respecté xasida gi. moo tax toujours du am jeexital. du am jeexital mukk gis nga xasida yi boo ko dee jàng waxtu woo xamee ne jox nga ko xaqam dana jeexital ci yow. ci sa jëmm ci say wax. ci sa melo ci saw nekkin lii wuyu si sëñ Tuubaa lépp sëñ Tuubaa lii tax ko woon a jóg waaye nag jëmmi yàlla ji mu jàpp te jëmmi yàlla ji àddina ab takk ndeerama moo tax àddina wuyu si ko léegi nag su ko àddina wuyu siyee ngay yor xasidaam yi di ko jàng ngir yàlla subhaanahu wa taala jaamoo ko yàlla rek kiy jàng xasida ànd ak njàpp jublu xibla ak ki nga xam ne day jàng xasida te yorul njàpp jubluwul xibla xam nga nu seen daraja mel diggante penku ak sowu bu ñu leen doon fay ki yore njàpp te jublu penku daañu ko fay 300 junni tuyaaba ki nga xam ne yorul njàpp jubluwul xibla 100 tuyaaba lay am donte xasida yi salaatu ala nabi yi ngi ci biir maye nañ ngay di koy jàng te doo yore njàpp bu fekkente ni njàpp jafe na ndax salaatu ala nabi moom sart luñ ci njàpp waaye nag pour warmaal sëñ Tuuba ak warmaal xasida yi xam ne ci alxuraan rek jële daal li gën a léemtu mooy ngay taxoo njàpp foo toll. jërëjëf sëñ Moustapha mbokk yi yaakaar naa ñoo ko déggandoo leeral yooyu am na solo lool dana tax ñu gën a fonk alxuraanul karim xam ne moo doonoon alalu xaadimu rasul li mu am ci digganteem ak boromam yépp leeral na ko ci alxuraanul karim la ko jëlee xasida yi nga xam ne itam da koo bind tànqee ko ci alxuraan wormaal bi nga xam ne moom lañ leen war a wormaal mooy wormaal bi ñu war a wormaal alquranul karim ndax loolu moo mën a tax ñu jëriñ ci àddina jëriñ ci àllaaxira